asalaamaaleykum dalal leen ak jàmm beneen yoon ci chaîne bi tey lu ñuy jàngat moo nekk useful verbs and expressions maanaam verbe yi am njëriñ ak ay expression ñi dem to share donc to share am nañuy wax share ba tey donc moom moo nekk bokkoo wala séddoo maanaam ngeen bokkoo dara wala ngeen séddoo dara exemple buñ ci am mooy bii we can share my room we can share my room mën nañoo bokkul sama néeg we can share my room we can share the bread mën nañu bokkoo mburu mi ndemaat beneen to drive moom mooy dawal maanaam dawal oto to drive ñu bàyyi ci xel verbe bi toujours bu amee tout ci kanam day wane ne jëfandeeguñ ko moom la ñuy wax infinitif ci français exemple I can't drive a lorry mënumaa dawal camion donc camion yi mënumaa dawal camion I can't drive seulement moom mooy mënumaa dawal to change du change mais change moom mooy soppi maanaam changer ci français to change moom mooy soppi maanaam soppi dara ok wait for me to change my shirt moom mooy xaar ma soppi sama simis bi maanaam ma changer sama simis bi wait for me to change my shirt mën nga am beneen wait for me to change wala wait for me to change my phone xaar ma changer sama téléphone wala samay dàll beneen bu ñu am mooy to find comme beneen to find moom mooy gis waaw ngay seet dara ba gis ko to find beneen bi moo nekk solve buñ ko waxee moom mooy saafara waaw comme nga am problème bi sotti lépp nekkaat maaji loolu la ñuy wax donc to solve exemple nobody can solve this problem kenn mënuta saafara jafe-jafe bii donc problème moom mooy jafe-jafe wala xat-xat donc nobody can solve this problem beneen bi ñu amal mooy together am ñuy wax gather moom mooy dajale donc nga dajale mbir wala nga dajale nit ñi ñuy toog benn place loolu la ñuy wax gather example don't gather the spoons here buñ ko waxee moom mooy bul dajale kuddi yi fii spoons moom mooy ay kuddu spoon kese sans s moom mooy kuddu don't gather the spoons here to bite moom moo nekk matt waaw matt waxuñ matt yi nekk ci lal mais nga matt dara exemple baa ngi nii don't bite your nails bul matt sa wey waaw loolu lay signifier sa wey daal waroo ko jël di ko sax di matt don't bite your nails beneen stop biting your nails wala nga ne ko stop biting your nails maanaam bàyyil di matt sa wey stop moom mooy comme ngay tere nit ki stop biting your nails donc toujours stop bu ñëwee verbe buy ñëwaat forme ing lay nekk ing ñu demaat ci beneen backbite buñ ko waxee moom mooy jëw waaw jëw boo xoolee am nañ ci back moom mooy gannaaw bite moom mooy matt comme ngay matt nit ki ci gannaaw exemple stop backbiting your friends when you are alone stop backbiting your friends when you are alone maanaam
bàyyil di jëw sa xarit yi saa boo wéetee. waaw stop backbiting your friends when you are alone. Stop backbiting me, bàyyil di ma jëw waay, stop backbiting me. donc stop backbiting mooy bàyyil jëw. tu yoon comme yoon yu ñu jaar rek noonu nga koy liire. donc tu yoon moom mooy óbbali. am na ñuy wax ba tey bobbali. óbbali waaw moom mooy tu yoon. Example baa ngi noonu. Stop yawning and go to bed. Stop yawning and go to bed. Stop yawning and go to bed. moom mooy bàyyil óbbali yi te nga dem tëddi. Stop yawning and go to bed. bàyyil óbbali yi te nga dem tëddi. comme liñ leen waxoon ci bële stop heure bu ñëwee verbe buy ñëwaat forme ing lay indi moom mooy ing boo ñu gis. Stop yawning and go to bed. To watch donc to watch moom mooy seetaan to watch comme ngay seetaan dara nii waaw ci télé bi. watch bi tamit day signifier montur yu ñuy takk ci loxo. ñu dem exemple I am tired of watching Senegalese TV show. I am tired of watching Senegalese TV show. waaw moom mooy dama sonn ci seetaan série sénégalais yi. waaw TV show moom mooy série yi. waaw série ay série. movie moom mooy film. films tamit film la tudd. TV show moom moo nekk série yi. I am tired of watching Senegalese TV show. ñu demaat to slap donc to slap buñ ko waxee moom mooy mbéj. waaw mbéj waaw nga ñëw fekk nit ki nga mbéj ko door ko ci lex bi daal. Ali slaps Ami twice. Ali slaps Ami twice. Ali slaps Ami twice. lu muy tekki mooy Ali daa mbéj Ami ñaari yoon. Ali slaps Ami twice. donc twice moom mooy ñaari yoon. once moom mooy benn yoon. donc twice deux fois lay signifier ci français. ñu dem ci beneen bi verbe bi to see moom mooy gis. donc ñu bàyyi ci xel am na beneen see boo xam ne SEA la mooy signifier géej mer. I don't see my keys. I don't see my keys. I don't see my keys moom mooy signifier gisuma sama caabi yi. keys la ñuy wax keys. fekkee benn caabi la kii la ñuy wax kii comme ki wax kii. beneen bi mooy to look donc look moom mooy xool look donc su ma ne la look moom mooy xoolal donc look rek moom mooy xoolal. look what you did to your friends. Look what you did to your friends. Look what you did to your friends moom mooy xool li ngay def sa xarit yi. xoolal lu ngay def sa xarit yi. Look what you did to your friends. Look what you did to me. xoolal lu may def. donc xoolal lu may def wala xoolal lu ngay def say xarit. Look what you did to your friends. Look at su ma ne la look at here moom mooy xoolal fii. Look at here xoolal fii. wala ma ne la look at me xool ma. Look at me xool ma. Look in front of moom mooy xoolal ci sa kanam. Look in front of you. Look in front of you. waaw don't look behind. Don't look behind. bul xool ci gannaaw. Don't look behind. Behind moom mooy bul xool ca gannaaw. waaw don't look next to you. bul xool ci sa pegg waay. Look at in front of you. xoolal ci sa kanam. Look at moom mooy xool ba tey. Look at me xool ma. Okay guys, thank you for watching the videos. Thank you also for listening to me. Again, don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English. di leen jaajëfal guys ci seetaan bi ak déglu bi ngeen ñuy déglu. di leen wax rek bu leen fàtte képp koo xam ne ni abonné go da nga bëgg jàng anglais mën nga abonné. soo abonné ba pare tamit mën nga ko di partager ak sa xarit yi nga xam ne ni dañaa bëgg di jàng anglais. aywa guys, see you in another class and take care of yourself.